mbokk yi dégg ngeen fii produit sexuel bu ne waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li moo jaaxal ñépp waaw ngóor a kàttan li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de dinjeer petit cola bisaab ba ci reenu senjeen waaw ngóor a kàttan dafay fàcc lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre wàllu constipation maanaam seere wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee ngóor a kàttan nii moo ci baax ba noppi daf lay jox appétit sexuel maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa ba noo ko bëggee noonu nga koy defee mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc ngóor a kàttan mi moo ci gaaw li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon wàllum douleur wàllum diabète wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des da koy dindi ba mu set wecc lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag maanaam biir bu lay sonal boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc kon nag mu ngi noonu képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mënti Sénégal. woote leen gaaw ci 77 169 13 13 77 169 13 13. kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi. Hello méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne xam nga Guigui Sarr doomu Grand Yoff boobu day mëne benn combat boo xamante ne mooy xeex cancer parce que cancer bi léegi dafa bëri ñu muy rey mais sénégalais moo pervers bëgg a jigéen bëgg a yëfu caaxaan. xam nga boo leen waxee benn affaire bu am importance au lieu ñu xool la ca am njëriñ ñu def ko déedéet ñoom la ca pervers la ñuy xool affaire yi du question de pervers wala affaire u caga xam nga affaire bi lan la faju wér lañ leen wax dañu ne la sa ween boo koy jox góor mu koy nàmp day tax doo am cancer nit ñi jël affaire bi def ko benn ampleur u pervers xam nga Sénégal ñoom dañoo bëgg foowum taat mi ngeen di bàyyi ak pervers gi fukkis leen ci seen wér gi yaram nit bu waxee danga koy dégloo ak xel waaye di ko dégloo xolab caaxaan boo ko dégloo nit la muy wax doo ko dégg bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk génn leen ci yooyu cancer bi fi mu nekk nii li muy rey ci ay doomu aadama dafa bëri pourtant Guigui Sarr xale la de bu ko neexoon xoola muy woy ay woyam ndax mën naa woy am na talent te am na style te mu nga Europe gee di fa évoluer di def ay film moom ndax nee naa la Sénégal gi boo fi nekkee bëgg a évoluer bu yóbboo rek nga yéeg ci kaw ndax ñoom ñooy xam sa xoola sa àq ak sa yelleef ñoo ko xam ci aar xam nga bu ko neexoon mu toog France di yéeg ci avion yi di wàcc ndax macha allah yàlla teral na ko ndax ba mu juddoo la ko yàlla teral kon xam nga kooku buy xeex buy mone benn combat boo xamante ne ci cancer la nit ñi dañu ko war a jàppale ça commence nag par gouvernement bi dee leen dooleel ñi nga xamante ne dañ fee nekk di liggéey bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee Sénégal pervers ngeen caay-caay bëgg a jigéen caga ku leen woo ci loolu moom ngeen dem mais bu fekkee ne lu am fulaak faydaak personnalité ak dignité kenn du leen ci gis xeex cancer bi nag dafa ne la bu fekkee da ngay joxe sa ween góor ñi ñu koy nàmp day permettre yow doo am cancer dégg nga nit ña jël yëf ya wax ca waxu cagaak def yëfi pervers waxeewu ko noonu bu nit waxatee ay waxam xool leen la ngeen ca mën a jàngee seen dëkk mën a avancer seen dëkk retard ndax lan waxu caaxaan pervers caga bëgg a jigéen ñee bëgg a góor waxeewu ko noonu cancer bii ñuy xeex ñëpp a ci war a jàpp xale la de mais dafa am jom ay kilifaa ngi fi ay mag yi jëm war a jàpp ci combat bi jàppale ko ci xeex bi bu ko neexoon muy yéeg ci avion yi di wàcc waaye defu ko dane lii nga xamante ne maa ngi koy xeex dama koy xeex pour àddina bi yëpp te nag xoola boo demee extérieur ngay xam ban valeur la Guigui Sarr am dee leen jàppale seen doomu réew sénégalais dee leen jàppale seen doomu réew yi yow yaa xayti mu laanaa bu amee ndam kan mooy am ndam
li muy xeex bu ko xeexee ba gañe ci kan moo ci am ndam sénégalais yi di dee ci cancer te kaay ma wax na nag cancer xoolul borom daraja wala borom alal de ndax ñoom rek la fiy nekk di leen rey cancer bee ngi rey doomu aadama yi jàppale leen Guigui Sarr mi ci li muy xeex sénégalais mun ngeen neewal doole nit mën a soofantal ay yëfam jàppale leen ko ci cancer bi nga xamante ne mu ngi koy xeex mu ngi fii rey ay borom daraja ñoo xam ne dañoo am xaalis bu fekkoon ku am xaalis faju rek kon borom xaalis yi bu ñu feebaree duñu dee dañuy wér bu nit di defati dara dee leen ko dooleel di ko jàppale surtout seen doomu réew bu ngeen ko jàppalewul yaa xayti mu laa naa kan ngeen di jàppale yéen nag ay samba àllar ngeen ndax dem jàppale ji ña ca àll ba moo leen gënal jàppale seen ki nga xamante ne ci dëkk bi la juddoo màggee fi du juddu jéeri te du mbadantaan yor ay kayitu sénégalais doon sénégalaise ngeen war kaa mën a jàppale ci xeex bi muy xeex dooleel ko mu doon doomu Grand Yoff nag nekk xale bu ndaw di liggéey ñu war kaa dooleel ndax nit bu amee ambition day soxla ci ginnaawam ñoo xamante ne dañ koy épauler di ko jàppale di ko dooleel Sénégal jàppalante leen te dooleelante bàyyi leen soxor geeg iñaan geeg iñañati gi soxor ngeen iñaan iñañati kuy def lu baax sax xam nga ci lan ngeen gën a aay sax nit di def lu baax xoola échelle ba mu yéeg pour yéeg ca kaw ajji ji garab ga kay faj échelle ba ngeen di bif mu ne ndir ci suuf daanu bàyyi leen seen jikko yu bon yi jàppale leen Guigui Sarr mi ci xeex bi muy xeex bu amee ndam yéen ñëpp am ndam ndax seen doom yaa ngi bëgg a dee ci cancer bi te day def lutte contre cancer jàppale leen ko nag dimbali leen nit ñi ngeen jàppale ko Guigui Sarr doomu Grand Yoff la te xoola li muy def nii ñëpp a ci war a jàpp ça commence par gouvernement bi dee leen jàppale nit ñi di leen dooleel ci li ñuy liggéey cancer baa ngi rëy borom daraja yeeg ñi am xaalis cancer baa ngi rëy borom daraja yeeg ñi am xaalis ak ñi neew doole dimbali leen bu ko defee xoola cancer bi mun fee juge ndax nee naa la feebar saa yoo ko xeexee mu juge fa saa yoo ko nëbbee nag feebar moom wili bande lay bañ boo ko wili bande wér waaye boo ko nëbbee rek jàngaro boo ko nëbbee doo wér day nekk di la gaañ bu wane leen seen jàngaro dem leen ngeen dépisté ji dem leen ngeen dépisté xool ndax am ngeen cancer wala amuleen cancer saa yoo lambee sa ween bi mu am donj demal nga consulté ji boo lambee sa ween mu am donj consulté jiwul demal nga consulté xool lañ moo ci nekk ñu mën koo teel a faj waaye sénégalais day feebar ragal koo wax ndax nag réew mi ñu nekk nag boo fi waxee sa feebar sax dangay gën a feebar ndax dangay wax sa feebar ñu lay daw ak di la moytu te feebar du dara lu ñuy faj la jàppale leen xale bi ci cancer bi muy xeex mu jëlee ko fi Guigui Sarr xale la waaye teewul xoolal mu ngi def lu maximum pour feebar bi jóge fi jàppale leen ko nag feebar boo ko wili bandee àddina yëpp yëg ko day deñ waaye boo jëlee sa feebar naan borom dara jàngaat yow da nga am xaalis di ko nëb da ngay faju ba xëy ne kandang dee nag amul ku am xaalis amul ku pauvre amul borom daraja amul dara dee moom bu ñëwee rek ñëw na jàppale leen ko nag xoola mu daadi rek xeex lii mu daadi fii jóge ala kama sala naxira atoy sa sabali bref yéen laay wax yéen ñi ngeen xamante ne yéen a nekk ci administration lañ koy wax xawma ak yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci kaw ci gouvernement bi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yu mag yeeg nekk ci maire yeeg xoola maire yi madame la maire yeeg président yeeg ministre yi jàppale leen xale bi encore une fois gis nga tey sama vidéo damay insister bu baax ci cancer bii nga xamante ne moom lay xeex ndax man ba ma ko xamee ba tey ci lu baax laa ko xam Guigui baax na yaru na am na personnalité am dignité liggéeykat la chrétien yi ma xam yépp Guigui ci hôpital ak famille wam Guigui Sarr nit ku baax la ku am personnalité ak dignité te nag mën na li muy defa bu ko neexoon mu yem ci woyam yi rek di woy di duufal kontam waaye nee naa la day def social Guigui nga ca social ba Guigui ngi dooleel nit ñi
xeex cancer bi bu jotee laa la wax Guigui dootul nelew Guigui Sarr amatul ay nelew ci àddina dootul tëdd ci lal nelew xam nga ne ku lay defal loolu te bu ko neexoon xoola mu ne awma feebar bi sama yoon nekku ci di yéeg ay avion am di wàcc di nelew ci hôtel yi di yeewu wala muy tëdd seen kër nag ndax seen kër nag luxe na macha allah kon xam nga ne kooku bu nekkee di xeex loolu xale bu am jom ak personnalité ak dignité la sénégalais yi encore une fois dee leen jàppale seen doomu réew bu nit nekkatee ci dara di ko xeex dee leen jàppale waaye yow nit ka nekk ca dara di ko xeex yéeg ca échelle ba pour jëli ji garab ga pour indi ko pour mu faj nit ñi nga bif échelle ba pour yow bu ko gañee mu ngi cay am àddina ak li ci biiram tant que génneewu leen seen esprit yooyu ci seen bopp yi tant que génneewu leen ci kii bu ma ko jàppalee day dem bu demee demam tu ci yow mën nga caa jaare dem ndamam suñu ndam la yow sa ndam la kii ndamam la keneen ak keneen ndamam la ngeen war ko caa mën a jàppale bu ngeen ko jàppale encore une fois te yàqante bi ngeen bàyyi ko maa ngi gis ñu génn naan Zale Mbaye góor jigéen la yal na ma yàlla baal sax ci man kàddu gi ma koy waxee sénégalais yi mun ngeen a tooñ nag mun ngeen a tooñ te mën a tuumaal nit de yéen doomu jàmbur ji bu ngeen ko jiiñee loolu mu génn fii ñu dóor ko ba rey ko gàdduwu leen bàkkaar bi Sénégal mun ngeen a tooñ saytaane ngeen soxor ngeen iñaan iñañati saytaane ngeen fimister rambaaj bàyyi leen di jiiñ nit loo xamante ne nii dara wóoru leen ci Zale Mbaye mii ba ma ko xamee ba tey mu nekk ci Mame Ndiaye Savon ba jóge ca liggéey la ko nit ñi xamee liggéey jàppa njàmburam bàyyi leen ay tooñ ngeen topp nit ki naan góor jigéen la jël ay photo di collé jël ay vidéo Sénégal moon ngeen a tuumaal nit nag jóg leen liggéey seen dëkk bi mu avancé moo ngeen duuli paraan yeeg day yi amalu leen benn njëriñ lu dul ngeen di dellu ca ginnaaw gis nga nit ñi nag li ñu war a am kenn mënut a wax ba duñu ko am ndax yàlla borom bët bu rëy bii mooy maye yéen nee naa leen bu ngeen doon maye wala ngeen xam la muy yàlla la muy maye fa mu koy jaarale kenn du am ndax soxor ngeen iñaan iñañati bàyyi leen doomu jàmbur ji encore une fois ngeen di ko jiiñ góor jigéen bàyyi leen doomu jàmbur ji ku ci nekk yaa ngi sa ruq di ko ruq ba mu moom ku ci nekk bu la yàlla wili bande woon la ngay def Sénégal gii doo fi yeewoot te yàllaa ngi leen di suturaal bàyyi leen di uñi jël nit rek singali ko du ma ne sax uñi sutura ndax xamalu leen ko dara bàyyi leen jël nit singali ko rek ne du ngeen ko bàyyi ngànk ko yàbbi leen doomu jàmbur ji gis nga sama vidéo nag xoola tere fag yàqayti mu laanaa waru koon a am te ngeen dem jàppale Guigui Sarr